Mais la même chose, il y a la famille, il y a tout. Il y a une tradition, il y a une valeur. Il y a une valeur. Waaw ku ci nekk war nga toog nga xalaataat waaw nga ne est ce que yow say parents
yow wajur bob war nga xalatat ne yow est ce yow ses parents defon nañu la lolu wa est ce yow sa dom bo bu la tegolon caméra ñu ne li yex li lay def lan lay def ci yow bo xalat valeur ki bi xaliss bi rek bu xalat ne xayu xaliss bi bu xalat sa fay gina bi mu lay andir xalata sa dom lan lay dex ci mbedd mi xalata sa dom lolu fa la koy jele wa motax man mani dal paray buñu nañu sañon ñu gëna dolli wat surveillance ci xalé ñu xalé soxla nañu paray gënu jappalé diñu gëna ñaax ñu wax suñu morom suñu xarit suñu rak aram ge mu wax ci waaw man umi dégg na bu baax li nga wax né nga paray am nañ ci pas de responsabilité sept mais am na ci yo xamantene né aussi ci jikko ci jikko ki def lolu la nak paray mën nañ la jox éducation bu baax yeungu genn tassé ak wa mbedd bi ñoom aussi ñu jox leen la nga xamantene ñu jox li nga xamantene né yow li leer na la né c'est différent ak la say wajub jangal ya ngay comprendre légui sur ce mën nañ ni aussi andando bi ci la man aussi fof la ko mëna jëlé duma né duma jël foot bi yépp mané parents yi la sept parents am nañ ci pas de responsabilité bu ngandé mais aussi andando bu bon bi ci la hein internet bi ci la nak yaay gis xalé bu ñéké ba mu tok yoy internet am do xam ci la la nek ci da lay diggé mais instant bo mu ngi nek ci site de rencontre hein mu ngi nek ci yeneen site nako sudu non fekk lénen na yow sa dom yan nga ko té am na yo xamantene da ngay am na parents yo xamantene dañu yex sen dom à tel point que duñu tok ñu xalat né sama dom sañ na def li alors ko capable nako def pour lan moromam yimi gis moromam yimi gis ñuy jëfé nonu la ba tax ni buñu jël foot bi yépp man de lool la am ci lu mayo bu man duma jël foot bi yépp ma def ko ci parents duma jël foot bi yépp ma def ko ci parents nak amna suñu xamantene yar nañu seen dom mais bu seen dom démé ba mag gis aussi lénen seen parents moy tuñ ci dara mëna tuñ ci dara da ngay wax ba sonu da ngay yuxu ba sonu mais mënu ci dara parce que xalé mëna la jël légui ni mu tagulé né ma ngi jangi doko top ba ci école bi so ñexé nga top ko ba ci école bi mais so retourné mu wala ginnaw dem koku yow mënatu ci dara dafa fekk né mbedd bi yak nako ba paré mbedd bi yak nako ba paré parents sonu nañ ci bobu côté buñu jël foot bi yépp ñu sandi ko né parents yi la ci benn côté mais aussi man ci ñu mëna wax la plupart du temps ci légui ñi adina bi mel la parce que bu gisé dañu start sañ ci ni stop tamé ci bu gatt ni ci jumba ngana man tam damay def même chose bu leena say parents duñ la ko nangul mais da ngay dem nga outi ji xalé bu goor bu la ko jëndal te yow xamoo xalé bu goor bu bu ko jëndal mom naka la def ba am lolu non légui da ko jëndal bana muy genn mu sol bu yiw comme nangu ko jangalé mu genn dem yonam mu dem ci benn coin wala ci benn keur copinam lolu dañ ko fi gis bari na fi sumbeeku solo nonu dem yonam yow mën nga ko rom ngeen do yow do meuna gëm ni ki sa dom la fekk mom la ñol yëp du ci yow du ne papam la wala yaayam la mais dañuy ni andando bi la man ci bobu côté lay waxé duma jël foot bi yëp ma kopp ko ci parents yi la mais aduna bi la aussi aduna bi dégg ni ñu démé la bon xalé yi bon ñu bon bo xamantene neneen dégg kenn xalaatu ci ngor amatu ñu ngor bu ñu bëgg ñu ngi dem sét ji fi nga xamantene neene fa lañ ko wara ut ji da ngay gis sa morom wa petite ki papam ak yayam am nañu seeni mam am nañu wa di yow amo mais bëgg am mom ñi am lolu dalay sonal motax ku ci nekk la nga am doolo ko bu gisee ñu bari bon bi ñi nekké ni yépp lén kessé la lolu rek mo leen sonal dañuy gis dara ñu bëgg ko mu lén la sa papa ak sa amuñu ko mais da ngay gën nga dem outi jiko parce que gis nga say mom am nañu li am nañu portable iPhone yow amoko yoni ordinateur portable yow yoroko han ki yoni scooter ci comme xalé goor amuñu ko nga ne xaaral ma juk budé xalé goor la ni dugg ci satchi ge han agressé gi ak lu kenn xamul xalé gu jigen yaangi ci tagoutu bi yaangi ci mbaran bu lu kenn xamul motax buy jël foot bi yépp ñu kepp ko ci parents yi ligi aduna bi ni mi démé la ku ci nekk fokk nga woné na sa morom man may jiw man may ki ba tax né né lu la neex rek ngay def xalaatu sa papa xalaatu sa yaay xalaatu ci li nga xamantene valeur yi nga xamantene neena joxon nañ lako ba nga nekké ndaw mais aussi mën nañ ni ñi ngi amé pa mu amé parents yi nga xamantene neena ñu ngi yéer seen doom ci ñu leen wara yéré
non amé parents yo xamanteni aussi duñu yenn seeni dom ci ben côté au contraire ñom ñu lay pousser ñom ñoo lay pousser nan nan dama ci quelque am na fa xalé bu goor bu melni jëmala wax ak mom mu lay tay di war tayel le defal la ba nga jek non parents ñom ñoy jey seeni dom defal la ba nga jek bayla ci mbedd bi ngay terene sa bu ñe nga andil len jox len ñom lool kasse rassurer len sam fuñ toll sama dom jek na sama dom rafet na xalé bu goor tel dina ñew defal ko ba mu baax suko defale ba mu bax yow xamoo après yow sa dom mom ci la lay dundé yow da na la andi la jox la ñepp tek bëc sa dom fekk instant bobu yow ya ko lool amna parents yu def lool lool bari na ci dëkk bi bari na fi lool mais amna suñu xamanteni aussi parents yo xamanteni demu ñu dikku ñu ngi seen kër tok yeek seen dom ñu ngeen wara yaré mais seen dom dañuy genn ñu yaqalam ci mbedd bi ñom lool mu ñu ci dara da ngay wax ba dé da ngay wax ba son mais mënu to ci dara monoto ci dara nga ci monoto man jeune la xamna ay xamna ba li nga amate assalamu alaykum mbokk mi suñu mbokk mom dafa melni kité nañu ñu diko ñaanal bu mëne duggat ci ligne bi joxe contribution ci suñu thème bi di suñu émission bi du cadre xalé yi wa man aram ñu lay jaajeufa wa koku allo oui bismillah waaw dafa melni suñu mbokk momu dafa don jema joxe contribution ci émission bi deug li ni jaje falal suñu mbokk aram ciumbe waaw mom geeg nañ limu wax waaw wax neena gis na leene pas de responsabilité bi yépp buñ ko kepp paray mom néna médias sociaux ci la bokku wa di sun di melni internet bi di melni télé yi wa man dama ni koku deug la mais man dama ni surveillance mom mo dess parce que man dama ni xalé bo démé ba tollu ci ben âge yow parents bi war nga jël nga néwuma sax nga titel ko wax ma nga terroriser ko mais dafa de telle sorte que dina am numu la wégué dina am ragal gumu la ragal dina am respect gumu la wara jox wa lolu yeb bi mi nek de la basage nga ko wara wan mais legui dafa am lo xamantene dañ ko setlu ci keuri da ngay tok ngay setan ak sa dom nek ci tele bi jakkalo tele bi wa mu ngi gis ko artiste ba ngi genn artiste yi ngi genn ak so ciol gu bon xale bi nan bi buma ci amone wa man dama nik lolu yow parents ci sasi dañ ko wara wax ne ko dedet wa yow ak ki bokku len fi ngeen nek yow ak ki bokku len religion yow ak ki bokku len valeur culturelle yi nga xamne ne mom lañ len jox wa il n'est pas dit que voilà ñu ci 21e siècle voilà technologie bi dafa avancer mais ñun xalé parents aussi am na dama ni am na ci ben part de responsabilité yeen yeena wara jël nga gis na né émission bi kat baxu bu rouss bu am reuy wala nga ragal sa dom ba do ko changer amal jël ses responsabilité nga changer ko wa nga gis ko telle chaîne ñu koy sétane bi baxu nga changer ko wa mais legui surtout mère de famille da nga len di rob sen dom yi def naka sa dul non ñu ne la sama liggey yu nday la est ce que yow koku nga liggey mu di la andi xaaliss ben ñent juni nga ne ko wa sama ñakalay lek wa buñ la jele nga wax nga ne man sama ñakalay lek wa sa benen de kono tourner na la waaw xale bi dafa jek sa dom dafa li te yow xamoo bobu yow woon na ne li muy sonni yow ya ko ko jox xaas bi mu lay jox xana day neexa sa xol rek waaye du yow yaa ko ko jox waa man daal dama ni parents yi war nañu seetaat yee defaat benn remise en question ñun ndaw yi tamit c' est vrai que ay ndaw lañu mais nekk ndaw taxul tamit nga bañ di réfléchir taxul nga war a toog yow tamit même bu le sa parents yi waxuñu la mais am nga ba benn certain âge nga daal di toog ne voilà instant bi kat am naa tel âge war naa nag nekk ndaw taxul nag ma jaay sama ngor waa jema nak ñu xolaat suñu bop ñaaxaat jikkoy defaraat xeli ñu ànd ak suñu générique ñu tegal ñu tuuti musique ñu ñëwaat